bi du réagir gis nga parce que booy teg pince da nga du réagir gis nga parce que booy teg pince da nga war a teg yow ci conducteur bi nga war a xool nga ne ok bon nga def nii nga ne ok mais boo boolee ñaar yëpp doo am résultat quoi doo am li nga bëgg quoi donc c'est pas conçu pour loolu quoi am na nag ay pince spéciales mais bon bii jusqu'à présent gisaguma boobu noonu donc man li ma gis mooy nga def ni individuellement nga xool courant bi traversé conducteur nii courant bi traversé conducteur comme boo naree calibré da ngay xool il faut nga calibrer ko fii comme par exemple ñu def ko on va dire 20 fii quoi wala fii rek wala 200 mais 20 ça fera l'affaire léegi comme yi bu ñu defee ni ngay def tak nga gis instant yi ñu ngi courant bi ci daw mooy 7 donc léegi ñu jël neutre bi gis nga 7.2 bon on va dire 7.2 maanaam courant bi jaar fii rek xam nga boucle la courant bi jaar ci phase bi moom mooy jaar ci neutre bi maanaam xam nga boucle la courant bi daw fii même courant bi daw fii mooy daw fii moom moo tax souvent même neutre c'est dangereux parce que xam nga ñun dañ foog ne neutre c'est pas dangereux parce que way neutre du graaw xam nga zéro potentiel la si parce que bu nekkee récepteur comme par exemple tey fii xam nga courant mu ngi daw actuellement soo tegoon tey benn lampe benn interrupteur fii wala benn interrupteur nga taal ko maanaam récepteur bi nekk lumière bi di daw récepteur bi di daw maanaam courant baa ngi daw ci lumière bi te yow boo jëloon bii nii modulaire bi comme phase bi et neutre bi nga laal ko ak neutre lampe bi courant bi day décharger sa kaw mooy même neutre mën na la masse mais xam nga ñoom ñi dañuy foog ne non comme neutre donc amul courant mais xoolal fi parce que boucle bu amee rek même courant bi daw ci phase bi moom mooy daw ci neutre bi boucle bu amee même